assalamu alaikum gana ko renke duron komin kana ular kana jamu dinke ko renke yalo harama diwol mun ka diamu molle mon men understand adama baro la sirango adam baro gimi la sirango de adama baro ke mira siram fulla la gambia banko kan janga ko ndalma meta fulla nga fulle kafo ngali ko adama baro mbe mira ala president siram adama baro ke mira siram fulla la gambia ja woron talib bensouda siram ni rohi malik lura siram wati adam baro nayi la adaka siram fo adam baro mbe la akalaf kafo fenke ala fosle de ko fosle la kako khay bensouda wala second le kila kako rohi malik lu adam baro la dunia miro be tata be natal rohi malik lu don talib bensouda rohi malik lorom talib bensouda nin sama nyam beje um usen dabolti walan ko yeku adam baro nala masakunda ta gambia sambanola because masakunda le meyalonko ike nyalelo mol kan hey alga to nyafu ni aledia ngay fu mo lele ko yeko to nyafu bayni aledia adam dingo be bula yaaji fo boy ta boy la ha ibo to nyale fola ini aledia Etilio je bulanoma MPP la mansa kunda la problemo ment wolol talib ni rohi malik loti andum bayim fol MPP mansa kunda moliel de alko buru banjun kay talib bensouda prof lo dio ni memelo wol ka fela man ning kon len mo mutoñal di ko mem mam falo non wol ka falo muta ko masimula lo mota mané buru bañun nama diga sosé bi dé bugos voice fam na ding ko diga buru bañun sosé deñé ku hamoud mbam saret moko tié tanki ganawam waw ku hamoud buru bañun hamoud roy malik lu hamoud talib bensouda moy né talib bensouda ngay tiahané ak roy malik lu ñaari dañ liggéey dañu wax dañ liggéey da nga né man buguma rohi malik lo buguma talib bensouda wa ligewu dedet man soko waxe duma ko jël ya mom sa bop ya mom sa opinion buguma rohi malik lo buguma talib bensouda ken munu ci dara bot ligewuñ duma ko nangou tey duma ko nangou elect magoloko am lo makama bi lutax nga ko wax man duma la ko tontu munta neka waw lolou lañ wax waw MLC dafa top ba yoro malik lo ñum talib bensouda halis ko xamne setul parti bi setul ki setul kale so fa demé so ko wa sa pro so ko mëna so dafa ko sol fal tay ni lim bay tiahan di nga tiahan dafa am tay fu dafa am fu wara em dafa wara fu wara em lu mëna suma gisé gaay diaspora ñu nga ñu dimbalé fi ñu support man dama dé xé suba everyday may ñaanal gaay yalla yeen mi nek diaspora di liguel di support talib bensouda ak rohi malik lo yalla bu len tayal yalla len yalla jox katal ak dole bon la soule ga sa soule ha melma diaspora nga fole ko everyday kal duye melni alon ko ba diaspora inyaba gambia la batale fukal because ni del sa momu delet melma diaspora itele kamul makoy na sponsor fon ti sarul la ne fon la imam tibe ko men ra gambia jam muna memba diaspora ba gambia makoy na diata e da gambia makoy la ay min abam rekala aba trele la bal family be sikal gambe nyamay bundi jambala ko hani ako gambe la ma yati fok an tele sel an tele kafu na gambia doku das pro kula la baraka bal dul fane mbeje nak ndekam bi la de ite ba diaspora ikore doku kal diaspora ko be mi ikonta mi mbeje dama ndi be depend na wala kan ikalo wo dira ikan na mo kendol kele nda sunna la mul bam ha o fane mbeje dol ba diaspora ko man tar doku la jede iba tarra janne ka mola mo kendol ke jalay ka mola mo kendol tol tinya pour mum man sa assalamu alaykum jeng kon tour forum mbal be konton na birum dum fa santo analu badi malam la ni no mariama kessirin mbal be konton na birum dum fa santo ni carte foyo men kanate ne defan na hakilo men dinna carte boxo na agentol men marta carte boxo la ak ñenti ak pass la bete ke si hatlot ah because mo la ñenta mar la carte foyo boxo la men ya lonko imari ñu lu ya understanding soto baake
meñi smartphone jamano men ko ten carton na be control e beñnta tata lo rena ya snap amount on men sotra mo be ya law so mo manya na tata je me ya lon ko amari na fata mo leñnta tata je men ya lon ko e kandita betake e faster ya understanding soto antedentel hakilo wala dinna sing hakilo to woto baake hakil tilinde hakil ti dabari ndal hakilo wala dinna menu be marra carte fa boxo kenya la udp la molo ñenta kala molo te meelan yaan ko is very intelligent man ndal hakilo wala dinna mbaal be konto da binduma fo sando ko carte fa yo kana fa nga ñoya mar kanan de sayna mu ñoya mar watote fo janni ba fa la wato ñimbe sila yo assalamu alaikum jonkun tura forum mbaal be konto na binduma fo sando yo nkae mbe diamu lalu noma carte fa men canada ndafal na hakilo men dinna e jantolu men yalon ko e marata carte fa boxola udp le e jantolu men sindi so hakiku balabema muna bay wa muna wax kmc ma bay bañu dos man gambela gis mangé fatlekou di first year na individu bi first year wali seka mu ngey joge senegal di ñofi mu ngey indi fi fi ki na katura helcom bass ye bu ko do indi fi man mlc mi di wax ni man ma nek ci kanam di direct mutu bi mu ngam di war dama russa tay mo rohimal fo ñewut banjun mu ñu ñoo romba ngir ndox yi telim banjun mu ñu ñoo romba ngir heen rohimal klo ñew liggey bu baax bi yeb yen wa bañu ñole xamne ngene do len bay sen poste ngene do len gis lool dedet sen poste ngeen gis rohimu ñew mu ne la ne man la bur bañu la gis te bañu la gom te bañu la bugam mu ne capital bu ñew wax capital suñu ne capital ha bañu ñu kolbe je min yaalon ko iko ah et rohi jela iko ci le juma la je wolé la jifoti mbok mom fa kan sura kon ba fula len de nka falele ko force yame wota mo rohi man tra kan sura ñu bañu la ñu glanto o ndu mo wota mo mba fo wota mo wali se ka bina kan jani helcom bas ngel ta ta mo ro ka manam fo poroto mbeji mba du ngam bañu ñu koro ka bu fer yoto bañu la jiola floto jiol me ne an ko jik sarimol lo ala tin telephone maloya tin telephone lego le ndek ko le ndaw ko meñala ko wolta sun ko mo fo fo je rohinata akale ko ntelo bourbañu nga bañu leje nga bañu lekkan lafa bañu lela emelsi ba dem kan sandi ni man la ne yem kili nga siñu dibit ndako le foye ay bañu ndala bañu ni ko dunne say sun ko bi ka je bu ko ji no je mo meme fulut ka ba ñun la soko ba ñun leenon min ya lon ko ila poso yo le je imam banjul je bi mo banjul sama wol ko ko mo lek juma lek meke ka dende ka rohi kele alman fitno me isita ma ñun ko mo fukande mol be je men kana ku mol ta ha e ka fu ko ja fu ta kele ba mbay sen lalla bo koyla mbay sen lalla bo koyla mba folay koy na falele ko ndele gambe je kabru ndewal ha moy men ko mon tuba bi kena jang koy ko man fango solo 10 by 10 5 by 5 ko rafonté bulja hani pok hani hani fen mo melan ko wo fola ko nim fango ndel ba kis ba ku 50 fa kelo fu musgolo je ba xar ba ji ka songa ka duwanu way bun ko aka fay ko ha me mako karek ci ñu la Allahu akbar ika mo se modi mo la me yalan ko ala dino man lafala gambia man lafala me yalan ko ala kuba fula le fuke ke musuma lombon ika so nga du ikan aka findi aka video de la aka fuke me sementu yalla ni woy le sementu ya ni fa sa di prepare ba sementu yalla mu nekela afre gambia piara gambia kasar iko mo le ndey ngale ko te ml ni lungo ngandey wala lan ko wala bangol wala bangol lan ka ha nyaay gambe la ñu gambe ngole jëm ani ñil ci gambe ngole jë andu gambe ka ta ñame na man tratta ko ku ko mba fulale na dede mo ko man ko rengi baye tele wolé se mbot ko mo ko man mol tan de la
ni nga meññe même man tane ki kan kuké mba folalé waw di ñu wax gay nañu nopi nañu o comme ko ñooñu ci olen dega di oniti rek lan dega waw ci la oyé ñu bëgg la jëma ti la jëma jaay plan di la jëma dalal ay deal pour yo nga ragal dekk bi yahu duñ ko nangu man falla gena ci bakkar bayis la mota bakkar baaji wara nangu nit bo xamne nit ñi ñu ko xol nda gor jigen da gor jigen ngay nangu mula dolel su la dolel dang ko dolil pour lan gor jigen wara am bat biri gambia bakkar baaji la mota mo na nangu lolu su fekke ne fa bo gambe youti bakkar baaji everyday bakkar baaji mo fi kay daxa ci media bakkar baaji ngay xol media everyday gis na ñun lu ñoo xé ci media bi koku muy ñew la dolel yow ñu nañu nopi billahi ngan kali ko denke gambia fondin kawol nin talib khanital ma nin talib khanital ma alga ko le am fo ko la balla ko ya kan jenni ñu mu fuñu ko du ñoo man na furo ma ñu ko le am ngonté o mu fuñu ko te du ñoo man na talib ko nol bakal gnoti wa bañu buma le xamé fay la lay xamé su mané wa bañu wa ma sokul wa bañu de wa bañu pire la wa bañu pire meya tinna bakkar badia nyaalo talib la siran kan nte yalo ne bakkar badia yalo mba video de la tiktok mba sen la jangal ba abata dunya kon ñun xamne diko sen ko roy xam ngeen yeen xalé yo xamne de sen loxe den set ñu li anda ko toy yalo ne di ñu même bloc ci melni ñu ko rokel be ga sile ñu ko rokel ka ñojale yalo ne meyatina bakkar badia nyaalo talib siran kan doku kendo meyatina ani mol kanu meme talib meyatina te alu bakkar badia no gisna gay yi duga ci bakkar badji ñu wa bakkar badji de ñu la re ñoo ñu de la nekati re ñu wa bakkar badji ne waw dis ya kmc dang ko jël bakkar badji di nga rus billahi wallahi tallahi di nga rus so bay tu kmc bi ni di nga ñaka respect bo am ci nit ñi so bayto KMC bi because of lalla sa scandale dafa bori yo nekklo pour gambia da nga fa nek pour sa njabot dañ wante diga su nekke nekklo fa sa njabot do fi jëlon sa jabar yobu ko europe fe ko xal ci bor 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 bob yeb ngay gëna di way da nga application gambien ni xana ñu ci application diga effort bi yo nga taw nga talib ngay against yo man dama fagon ne yow da nga do ñew won gambien ni dama ñew pour dolel talib comme liguey wap mu liguey mu def gis nako wolo gis lako ma ngami ay photo ay nital yo xamne yow dang fa taxaw te gis nga du fa neka yalla gay taxawal talib wa because sa amé talib bi man xamna lalla nit yi xamuñ ko wa man xamna dina defa video bobu nonu lan mota bakkar badji di hol talib tek botam ci togu talib man xamna ko yow bakkar badji xam nga ha man sa kunday ko do di la e balu ko do de ko se balu ko do la nyaay mol je mon yalon ko wol hana tara gambia mu nekete gambia la wala ko mo gambeno ma nyina ko moy e ko kata mol le ka foy ko ha talib bensouda nyina nga ji la ala nga si ngo jibe fo nyela ko makaw moy e ko talib tan ntel damale ñolo media tole ntel damale ñolo social media tole andu ngal ne kar ni jumaani jumaati xadama digo meyalon ko han 5 by 5 ko rata bu lu jam han bi rek rata bu jam ko jangam me jam bu moy fo gambie iba tuba bu du kabrinte ma star ko ka ngunu me tuba bu du han feñu ma ko gambie jam e ko garanti le jam tel fo ningo mi an ko nga goto fo gambie kete gambie ngi ko wolle je yu gara bakhar ba jile ya kata fay ko ha talib ba jilal bakkar baaji ba fande fonk gan kale ko bakkar baaji ngalu ko mbul babulu bakkar baaji don disaf ab dam defon skarma mi oya bari bakkar baaji ciosoul cioso warata kamale ak fan height ana haita o ratin na ma funtindi ngalele ko ala star tokistan for westfield eni sunkudindin kalantam benta ay nga fay bakkar baaji no so bakkar nga sulu nim bakkar badji marta kmc la kmc sa tumbu gambe tumbu itabe dami tumbu ngi tumbu e ko na mi dul mi wuya e alwan darajan